Assalamu alaikum mbok Sénégal ma ngi len di nuyu man la Awa Niang nekkon député Assemblée nationale ci 13e législature bi di nuyu Sénégal yépp nak di nuyu jigéen ni rawati na nak jigéenu département Pikine bi nga xamné fi la yéwo ak Dalifor di lancer message rek ndax tay ñun dañ nek ay yaay jur njabot yi té défé nana tay war nañ mëna passer message ci xalé yi pour ñu and ak dal wota jammi ci réew mi ndax Sénégal réew jamm la comme niñ ko waxé rek jamm dal lañuy ñaan ndax lépp lu ñu am jamm mo ci wara jitu té jamm joju à Sénégal yakarna né suñuy mam ñaan nañ ko ba li nga xamné moy ay tolof tolof ci sous région bi à chaque fois muy échapper Sénégal yakarna né lolu suñuy wajur yi suñuy mamati mam ñaanal nañu ko ba taxna lolu mo fi sax té yalna fi yalla sax dak di wax rek li nga xamné tay moy convocation bi justice convoqué ben responsable politique japp na né tay ñepp war nañ wolu suñu justice réew ndax ñi japp nañ timné bari na ay ñu am problème yoon dal sen kaw te ñanga fofa te lolu yeen kene yeenu ko kenn kon defé na né Sénégal ñepp ño yam yalla nak moy tegg ay nat doomu adama way nak ñu xamné yoon bu la wolé wowe da nga dem wara wuy ci te japp na né convocation bi nga xamné mom lañ lire ci réseaux sociaux yi moy doyen de juge mom mo wara jakarlo ko homme politique sien bobu donc lolou yakar na ne jarul ben mouvement bu fi wara am ndaxit warna wuyji parce que yone moko wo te defé na ne kep ko xamne rek nek na Sénégal nek intellectuel xam lan moy institution war nga respecter donc institution yi di remercier nak force de l'ordre yi parce que defé na ne Sénégal tay le président de la république est le gardien de la constitution waye nak mom nga xamantene tay mom moy a yoré karangé sénégalais yi war nañu veiller ci karangé gogo lolo waral motax événement yu bari gis nañu né saccage yi bari na sénégalais yu bari ñak nañ seeni boutique ñak nañ seeni station ta dañu nek ci aduna bu metti dundu bu metti defé na né lolu su force de l'ordre yi taxawé jël sen précaution donc def le nécessaire defé na né lolu pour ar askan bi la ar seeni bien donc lolu ñu ngi leen ci féliciter bu baax di leen ci gëreum di woté jamm rek ndax lolu rek dal moy suñu yitté ndax li fi xewon ay doomu adama ñak fi seen bakkan ñaanu ñu yalla lolu amat ci réewum Sénégal ñaanu ñu yalla lolu amat ci réewum Sénégal kon yaakaar na né ku nekk bu le justice wowe muy nat war nga jël sa responsabilité nga dem yow rek su ko defé xalé yi kenn ku ci nek bu xeyé nga dem ci sa liggéey lool dal moy suma woté ma ngi sante ñëpp di gërëm ñëpp.